asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal ñu ngi siyaare mboolem koo xam ne rek yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal siyaar nan la di siyaare sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp Sénégal a nekk rek siyaar nan la di jaajëfal bu baax sunu mbokk internet yi ak sunu mbokk réseaux sociaux yi di jaajëfal bu baax a baax tamit ñi nga xam ne nii suñu partenaire la ku ci mel ni Assane Mbaye nekk fële ci diwaanu Maroc. ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko siyaar waaw tey nag ñu jëmaat ci ñi nga xam ne ni ay doomu sénégalais lañ te waxtu wi ak jamono bi ak date bi buñ ci egsee muy marche dafay nekk loo xam ne ni day doon image boo xam nit ñi dootuñu ko fàtte saa suñ si egsee rek nit ñi danañ ko fàttaliku ndax lu fi jaaroon ci ay sénégalais yoo xam ne nii ñoo bokk réew mi. mu nekk nag ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko Adji Sarr nag comme li ma wax rek ay doomu sénégalais lañ yaakaar naa ni comme li ñu wax ci wàllu biologue yi ci aju loolu moo tax ba léegi nii rek mbir mi di dox di wéy ba léegi waaye nag dafa am loo xam ni dafa mel dañ koy fàtte rawatina nag président yi ak ñi nga xam ne tamit nekkugun ay président wala ñi nga xam ne amagul ndombal tànk suñ borom dafa am ñoo xam ne daf leen indi ci àdduna ñu nekk ay jëmm yoo xam ne suñ borom moo leen bëggal boppam te ñooñu suñu borom bu leen bëggee faw nit ñi bëgg leen boo xoolee cër yi nga gis ci àdduna suñ borom tasaare ko ci àdduna bi kenn ku ci nekk am ci sa wàll yowmal xiyaam ëllëg fa nu jëm noonu la fa mel nu ko raw sax nu ko raw cër yi nga gis nii ci àdduna am na ñoo xam tey dund nañ ba dee xamuñu sax no itaas mel am na ñoo xam ne nii bi ñu juddu lañ xam lan mooy avion am na ñoo xam ne nii xëccu nañ pour bëgg a doon président te doonu ko te yaakaar naa ni Macky Sall yow xam nga ci dara ndax am na ñoo xam ne yaa ngi leen di jiite ñoo leen njëkk ci pouvoir téeméeri junni yoon waaye tey jii yaa leen jiite waaw loolu suñ borom moo koy def beneen bi ci des tamit moo di yow yaay njiital réew mi am na dossier yoo xam ne ni sàmmal image bi image su réew mi sàmmal tamit sa image ndax am na dossier yoo xam ne daanaka mën naa bu la neex mën nga cee dëgg sa tànk mu jàll waaw waxoon nga ko beneen bi ci des tamit moo di nañu bàyyi xel rek comme li may wax maanaam suñu borom dafa am ñoo xam daf leen a cëral ci àdduna yow Macky Sall bokk nga ci ndax 17 millions habitants yoo xam ne tey ji Sénégal la ñoo fi yeewoo maanaam tey ji koo woolu yaakaar naa ne du nelaw yàkkamte na xëy ba ñëw fekk si la fi nga ko woowee kon yaakaar naa ni am na loo xam ne ni Sénégal bu ñu ko bokkee nañuy xalaat bu baax politique nag moo demee noonu politique moom ay stratégie la yoo xam ne ni waaye daal ñun dañoo war a jéggi baatu politique ñun comme dañoo tardé mën naa ne ndax ku dem ci réew yi ñu wër léegi fu ci mel ni Maroc fu ci mel ni Tunisie wala fu ci mel ni Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi ci des yi xam dañ ñoo wër réew yooyu bu njëkk yaakaar naa ne tanewul woon Sénégal bu leen Sénégal tanewul waaye léegi boo demee ci réew yooyu da nga leen di naw waaw nga xam ne lan moo ko waral bokk ndey ak nga xam ne bokk nañ ko ndey ak bokk baay nga xam ne bokk nañ ko baay kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax xam ni àdduna dafay loo xam ne nii kenn ku ci nekk suñ borom dala ciy cëral cëru Ousmane Sonko suñ borom moo ko def kenn mënu ci dara cëru Macky Sall suñ borom moo ko def kenn mënu ci dara xëy na nag lii fi jaar ne suñ borom moo ko tuddoo muy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaye nag lépp na ko ak dëgg di lal ñi àtteeg avocat yeeg ñi seq mbir meeg ñi ko doon ak ñëpp kenn ku ci nekk loo ciy wax rek na ko ak dëgg di lal ndax comme li ma wax rek moo ne Senghor jaar na fa ana Senghor yaakaar naa ne mi ngi ci biir suuf si te danañ ko fekk ci biir suuf si ana Abdoulaye Wade jaar na fi ana mu tey dem na retraite ana Abdou Diouf nekkatu fi ku fi nekk tey Macky Sall kon Macky Sall Sénégal image bi ak développement Sénégal lañ soxla waaye soxlaatun ay xëccoo xiiroo ngaayoo yi man dama koy waxati ko fi mu toll ni réew mi soowee kenn fi mu nekk moom lañ bëgg ñu ngi siyaar ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay